de façon boo xam ne moo gën a ñaaw ndax mooy premier ministre de la justice boo xamante ne sous son magistère arrêté na plus de 1000 Sénégalais il est entré dans l'histoire parce que mooy premier ministre de la justice bi nga xam ne sous son magistère nañuy def ay consultation à domicile yu tegaloo ak ay conseil supérieur magistrature ci espace u ñetti weer chambouler toute la magistrature affecté ndoor plus de 50 greffiers niveau de cruauté ba mu yegg kenn musu fa yegg ci Sénégal kon sanction yi ko ci nar a fekk ëllëg par le peuple souverain na xam ne dina ci lu mus bu kenn musul dund dina ko dund dans ce pays loolu il faut mu ñu xam ko ces gens-là ils vont payer devant l'histoire te loolu du man maa koy payeloo du Pastef moo koy payeloo mais c'est le peuple qui va arbitrer demain donc kooku awma lenn lu may wax ci moom parce que il est indigne nit la boo xamante ne awma benn respect ci moom et maa ngi sant yàlla parce que matuma kilifa te yàlla ak may wan ne kii matula kilifa waroo mën a nekk sax sous sa tutelle. léegi bu ñuy ñëw gis nga yaa ngi wax sax 1020 détenus mais selon maître Saïd Larifou démb ba may waxtaan ak moom nee na ñu ngi ci 1800 détenus politiques ban jàngat nga def ci loolu. mais Pape Alé loolu musul yegg Sénégal moo tax man parfois je comprends pas la presse je comprends parce que gémmiñ bu def dara borom du mën a wax mënoo di lekk di wax mais am na loo xam ne y a un minimum nga def ay condamnation de principe c'est-à-dire on peut faire croire au pays qu'il y a 1800 Sénégalais yoo xam ne ils sont devenus des hors-la-loi ci benn espace bu ndaw Pape Alé Niang nan la Falla Fleur def koo xam ne page Facebook am lay bind maintien rek Pape Alé Niang lan la Mati Sarr Niang def Pape Alé Niang Ibrahima Gueye nay leer lan la def ànd ci convoi wu Sonko Akon Niass tiktoker pas Akon Niass Lamine Niass tiktoker toog di ànd ak convoi Ousmane Sonko di tiktok benn gendarme bu gis ko ne kii mooy Lamine Niass tiktoker Ousmane Sonko kilifaam ci gendarmerie ne jàppal leen ma ko foofu la Sénégal toll Pape Alé Sénégal moo toll ci Zahra Wagué à Tambacounda tu sais ce qui s'est passé dans ce dossier bi ñu arrêté jigéen boobu maa ngi koy nuyu de passage nuyu toutes les coordonnatrices de la JPS nga xam ne moo jiite mouvement wu jeune Pastef à Tamba mais nekk suñu superviseur dans la zone orient muy le Sénégal oriental muy Tamba ak Kédougou bi ñu ko arrêté wee dafa am benn kilifa ci justice bu demoon di intervenir auprès du procureur général bi mu demee procureur général kaay ma génnee le message bu ma ministre de la justice garde des Sceaux muy Ismaïla Madior Fall yónnee pour wan la cruauté de Ismaïla Madior Fall sa brutalité sa méchanceté sa haine mu génnee ko message bi Ismaïla Madior Fall ne ko xam naa ni deful dara elle est innocente mais man maa ordonné nga arrêté ko te na nga arrêté tous les coordonnateurs de la JPS de ton ressort maanaam bu Tamba ak bu Kédougou noonu la waa Pastef di dund da ngay toog sa kër di xëy di liggéey ñu jàpp la te defuloo waxuloo tous ces gens là innocent mais yamoo ci jàpp leen mais da nga leen di yóbbu instruction nga xam ne mën nañ leen nëbb cantik heure bu leen neex parce que ay infraction criminelle nga visé parce que en matière de crime l'instruction n'a pas de durée yamoo ci loolu mais ay terroriste nga leen di jiiñ mais loolu niveau boobu Sénégal musu fa yegg kon nag loolu mënu fa yegg ñun waa Pastef ñuy toog ne waaw convoqué nañu nañ dem wuyu ji buñ demee lu ñu teg dañu ko nang bu ñu manifester bu ñu kaas bu ñu bind bu ñu wax bu ñu def désobéissance bu ñu exilé wu léegi après ñu toog ñu def résignation totale loolu xel nanguwu ko diine nanguwu ko ngor nanguwu ko. mais ci loolu tamit gis nañ ne détenu politique yu bëree bëri ñi ngi ci grève de la faim Ousmane Sonko mi ngi ci ñaar fukki fan ak ñaar loolu sur le plan humanitaire rek lan nga ko jàngatee.